asalaamaaleykum mbokk yi ñu dellu si waat fii ci Haqqul Mubin TV di leen ne ba léegi rek ñu ngi ci cadre gàmmu gi bi xew fii nii ci yëmbal kër Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye jamono bii nag ñu ngi ci waañ bi caméraman yegsil ñu xool waa waañ bi ban soxna lañ ci jox kàddu rek mu yaatalal ñu ci lu am solo ndax doon na li nga xam ne nii jamonoy tey waaw ñii ñoo yor xéewal yi ñii nii amaana ni lépp li ci gàmmu gi ñoom la moo tax foog ñu ñëw ba ci ñoom seet ci benn ñaar ñu seet ci kilifa yi kenn jox ko kàddu gi mu yaatalal ñu ko cheikh bi siyaar nañ la lu bëree bëri ba léegi nii di leen ne ñu ngi ci waañ bi nii ñëw fekk fi suñu yaayu daara bu baax a baax di yaa Suzanne nga xam ne moom boobu ba léegi mu ngi ci waar bi wax dëgg yàlla yaa booy siyaar nañu bu baax a baax naka leer yi baaleb jàmm waaw Haqqul Mubin TV de moo leen ñëwoon fekk si ci waañ bi doon ci laaj seen opinion rek jamono bii nii bi ngeen am ci waañ bi ak maanaam bisum tay beeg màggaay bi maanaam loo leen ciy jox suñu mbokk internautes yi rek yéen a ngi ànd rek. waaw ñu ngi leen di siyaar waa Haqqul Mubin TV màggal nañ leen bu baax a baax di rafetluwaat seen liggéey bu baax am na solo ci bés bu màgg bu kawe bu tedd bii nga xam ne bés bu bari ngëneel la bés bu làkk ay yiw la bés bu bari xéewal la tamit ndax waxuma la yëmbal rek waaye Dakar gi yëpp yëg nañ bés bi bu teroo rek ñëpp dañuy xam ne gàmmu yëmbal ñu ngi koy waajal ba tax na waañ bi nag ñu ngi nii comme ni ngeen ko gisee rek xéewal yaa ngi nii saawan baawaan wax dëgg yàlla murite na lool waaw lépp doy na ni ko sang bi nammee rek noonu lañ ko defee waxuma la góor yàlla yi waaye yëmbal gi yëpp xéewalu nañ waaw kay kon nag ñun moom ay taalibe lañ ci ndigal rek lañ ne ni mu ko nammee rek noonu lañ koy defee. ren ñëpp xéwlu nañ. est-ce que ni ñëpp xéwloo. yéen am ngeen confirmation que ne instant bii nii comme par exemple heure bii jot. ñi ci diwaan bi yëpp xéwlu nañ. waaw. atteindre nañ ko wax dëgg yàlla alhamdulilah sant gëy yàlla bu baax a baax. waaw ñëpp xéwlu nañ fii moom. ku fi ñëw di nga xéwlu wax dëgg yàlla. ni ko Cheikh Absa di waxee rek xéwlu jëmm la ak xéwlu ruu. te ñaar yëpp a ngi fi saawan baawan jaajëf yaaram. macha allah. waaw kon yaay bëggee nañ leen lu yaatu di ne amaana ni ñu ngi ñëwaat ci kanam ndax waañ bi moom paree guñu ci xanaa dañoo seen fii suñu yaayu daara ju baax a baax mu di yaay ma awa doon kilifa ci biir Haqqul Mubin moom it yaa booy Haqqul Mubin TV ñoo dugg si ci waañ bi di leen laaj noo leen gisee gàmmu gi ren. baax da auzu billahi mina sheytaani rajim ñu ngi ziar kullukum di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye Ndioro lépp moom la amuñu kàddu amuñu doole yàlla rek la def ci ñun ñu di ko yëg ci suñu jëmm yi ci suñu ruuy ba muy ball ci lépp lu ñu téye Gueye ñun dañ koy dagaan moom ci boppam na dund lool te ànd ak wér dundam am na solo ci ñun lool Gueye benn bët rek la am benn gis bëttu ko ci kullikum doom yépp la bëgg xàmmewul kii ak kee Gueye lu mu am bokk na ko ay ndongaam te am na sëriñ soo xamante ni sëriñ si làqatoo ngeer ñi taalibe yi duñu jàppale seeni ndonga sang lu mu am bokk na ko kullikum foo mën a nekk muy nga nekk ci tolof dalay taxaw nga nekk ci tiis day taxaw nekk ci bànneex day teew mate ne fépp kon dañ koy ñaan rek moom Gueye na dund lool te wér di wax ni day gën a yaatu rek ndax bi muy jóg di liggéey moom képp kese dong la woon Dakar boobu kenn déggu fi gis yàlla yegg ci yàlla lañ daan kàddu ba mu ne ciix yàlla ji daa jàggi ñay dóor ci suuf jéggi jaan
kuttu bopp bi sànni jël jiit faagaagal mu dem lépp lu traversé ci yoonam da koo jéggi jàll Gueye Ndioro dara du ko téye barke leeru laa ilaaha illallaah ca kaw ca kanam la jëm ku ci am yëg tuuti tegal sa loxo rek ànd ak moom te bañ a geesu bañ na Gueye Ndioro yàgg fi lool waaye. amiin yaa booy amiin xanaa dine ñu ngeeg yaa Mari noo leen dundee gàmmu ren gi. waaw di wax asalaamaaleykum ñu ngi ziar kullukum rijaalullaahi di leen màggal di leen jox seen yéeguwaay di wax gàmmu ren gi moom macha allah day gën di yaatu rek dinañ dem ba maanaam sëtaat yi sax amaana dañ naan yëmbal mais du fi xaj ndax tànku yàlla kanam la amul ginnaaw te bay boo duggee liggéey na loo xamante ne bii jaamu yàlla yëpp xaje nañ ci te ku gis bërëb bi ni mu mel xam ne yokkute la rek barki laa ilaaha illallah saay ratat wa baat nan kon nañuy dagaan rek moom mu saxal ñu si boppam chaque jour ñu koy teewee di mën di jaayante maanaam di ko teewee saa su ne muy gën di kawe te day gën di kawe nag jaajëf ñu ngi leen di béggee. jërëjëf yaa Mari béggee nañ leen lu yaatu dina nag ba léegi nii ñu ngi ci cadre waañ bi dine dañoo gis fële ne suñ jëwriñ ju baax mu di Cheikh Imam nga xam ni moom képp kuy ñëw xaqul mu biin moom yàlla def na ni da nga koo yàgg xàmmee ci biir waañ bi yàgg ko xàmmee ci biir mission bi ñu yegg si ci moom nii nag fas yéene ko dénk suñu micro rek mu wax ñu Cheikh bi maanaam ban message ngay lancer ren ci gàmmu xaqul mu biin 2022 bi. mais tawfeex njàmbe jërëjëfe Baye Gueye jërëjëfati Baye Gueye rek waaw gis nga tawfeex waaw gis nga waaw puissance rek yokk ak ndam ca kaw ca kanam bégeeti ñëpp waaw di wax déwénati mbégte maa ngi nii yaa ngi gis waa ji xam nga mi ngi nii baddi ay xéwalam ay xam nga ay barkeelam yaa ngi gis nga xam ni lépp luy mindeef tey jii gis nga ko mi ngi lay berndeel waaw ba ci mbaam yi sax dañoo bokk ci bernde gi ndax léegi nga gis ni maire bi ñëw fii nii gis nga di jël si ñamu mbaam bee ñu dajale ne kon xam ne ku ne am nga ci wàll kon jaam ak xéwal yokk ak ndam rek waaw jërëjëfati Baye Gueye jërëjëf yaa Imam waaw tawfeexa yàllaahu xanaa dina ba léegi nii dañuy continuer rek suñu mbokk yi di seen suñu ruq ba fële na le suñu benn yaay ju baax a baax waaw salaamualeykum ñu ngi siyaar di màggal bu baax a baax dina waaw dañ fee gis suñu yaay soxna Fatou Sall bu suñu jëwriñ Cheikh Chérif Mbodj yaa Fatou màggal nañ la waaw xaqul mu biin TV ñoo la seet si woon ci bisu gàmmu gi nii waaw doon la laaj rek yaa booy maanaam gàmmu ren gi ana maanaam ban message nga amal góor yàlla yi. gàmmu ren gi maa ngi leen di ziar yéen nit di leen màggal di leen bége bu yaatoo yaatu di leen ni kontaan nañ bu baax a baax message bi ñu am nag xanaa mbégte rek ak kontaan. te xam ne li ñu bëgg rek moom lañ yàlla di may waaw ndaxte boo nekkee ci mbir te yàlla nar la cee ni rek bu ñëw rek danga naan bii de moo gën a taaru waaw ndax su jëmm yi taaroo pas-pas bi taaru defe naa tooguwaay bi taaru kon gàmm gi taaru na ba pare te ci Baye Gueye taar rek la ñu won te ci la ñuy màggal te moom it gis nga ko ci la ñu yar ba ñu toll nii ñu ne ñu ciy taataan di la naan yow it bëgg nañ ci bu wér a wér kontaan nañ bu baax a baax wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla. kon yaa bëggee nañ la lu baax waaw suñu mbokk internet yi di leen ne ñu ngi woon nii ci waañu gàmmu 2022 bu xaqul mu biin waa kër Baye Modou Gueye di ne amaana ñu ngi ñëwaat ci kanam tuuti rek ak yeneen interview macha allah jërë ngeen jëf.